man mii di wax ak yéen jaar naa ci échec te pourtant tey alhamdulilah regretté wu ma ko parce que à travers échec yooyu tey fa laa jaar pour échantillonner ba yegg ci fii nii. Assalamu alaikum, chers internautes et téléspectateurs de la chaîne 7 TV. De retour sur votre émission Motivation 7 avec votre frère, votre ami Mohamed Biaye. Tey nag ñoom mbégte kontaante fas yéene waxtaan ak yéen ci benn thème bi ñuy naan l'échec. Mais balaa loolu je présente mes condoléances à nos morts ñi nga xam ne ni yàlla jëlee na leen fii jaarale ko ci accident bu métti bi amoon ci yoonu Kaffrine. di jaalewaat famille yëpp ak blessé yi aussi maa ngi leen naan yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat seen famille ci jàmm. Tey l'échec laa war a wax suñu nee échec phénomène la boo xam ne ñu bëri dañ ko ragal. Pourquoi? Parce que tey kenn buggul am benn échec parce que pour ñoom soo échecgee rek ñëpp dañ lay reetaan mais aussi doo am courage u jógaat pour atteindre say buts te pourtant échec dafa bokk ci dundu nit ki parce que am na échec yoo xam ne ni moo lay permettre nga mën a yéeg ci kaw moo lay permettre nga atteindre sa but parce que le plus souvent ñi di échec ñooy gën a doon ay gaynde c'est-à-dire ñooy gën a am courage am endurance atteindre seen but parce que dara du leen jaaxal ci seen àdduna par rapport ak ki nga xam ne ni musul jaar ci échec kii day am expérience parce que dina xam li nekk ci ñàkk ak am te nag keneen ki moom benn expérience rek lay am muy am maanaam moom toujours il gagne. Échec nag dafa war a bokk ci dundu doomu aadama te du question da nga échec rek que ni mënatoo jóg non soo échecgee nga war a gën a am courage que ni di nga yegg parce que yoon buy neex faa mu bëree gàllankoor te dañoo nekk ci jamono joo xam ne ni nit yi soo échecgee ñëpp lay xarab ñëppay am dëgg sa kaw parce que pour ñoom doo mës a jógaat ci échec boobu noonu alors que échec boobu noonu mooy permettre demain nga am lu bari mooy permettre demain nga doon quelqu'un mooy permettre demain képp ku la xool jël ci yow royukaay c'est-à-dire nga doon exemplaire am lu baax la man mii di wax ak yéen jaar naa ci échec te pourtant tey alhamdulilah regretté wu ma ko parce que à travers échec yooyu tey fa laa jaar pour échantillonner ba yegg ci fii nii alhamdulilah ça montre que Dieu destin bu mu la tracé la doomu aadama mënu ci dara ala kulli alam da nga fay jaar amul ragal mais fii ak da ngay daanu rek ne mënatoo jóg rek doo jóg il faut avoir ce courage de dire que daanu naa tey mais suba je resterai debout et atteindre mes buts pour loolu nag faa nga am benn morale bu forte mais aussi am benn entourage bu dëgër du ñàkk nag am na ñoo xam ne dañ la ne mënatul nekk mais non yow gëmal ni mën na nekk même suy métti gëmal ni dina nekk ba jour bi ngay gis le contraire. Wasalaam sama gars yi tey nag loolu laa indiloon ñu waxtaanee ci échec te loolu laa leen di conseiller mooy bis bu yàlla sàkk saa yooyu daanu amal courage ni que ni mën nga jóg atteindre ses buts mën na nekk te wóolu naa la ci. À la prochaine fois pour une autre motivation 7. Merci.